asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki réew mi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw dañoo ñëw rek am loo xam ne dañ koy naqarlu waaye di ko dénoncer waaye di ko def tandiit comme ni ko arab di waxee mooy ñëpp xam nañ ne AIS depuis 2015 ba léegi ñi ngi taxaw ngir di boole tarixa yi waaye sàmm patrimoine suufi mooy ndonoy mag ñu baax ñi nga xam ne gannaaw yàlla moo tax réew mi di Sénégal am stabilité réew mi di Sénégal dal ba melu ne yeneen réew yi ñu wër ci wàllu terrorisme ci wàllu extrémisme ci wàllu diine loolu nag ñëpp xam nañ taxawaay bi nga xam ne AIS taxaw na ci waaye day kuréel goo xam ne lim man mooy bu gisee luy raam jëm ci ñeg bi mu ne lee di raam de ci nag ba la jëm te bu fa jëmee du fa àggee du fa yéex du fa gaaw a jógee loolu nag yàgg nañ ko wax yàgg nañ koo dénoncé te ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ko état bi tamit xam na ko waaye fan yi nag dafa mel ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay salafis wala wahabis duñ wax ñëpp waaye da ci am ñoo xam ne la bun Salman jugtee Arabie Saoudi am ñu jàpp di leen tëj ngir seen tasaddu seen extrémisme dafa mel ne Sénégal da ci am wàll mu rëy ndax fan yi képp koo xam ne ubbi nga Facebook bi yaa ngi gis ku ñu tuddee Alpha Ba ak Ousmane Cissé ak Mor Gueye ak ku ñaan Serigne Samb ak ku ñaan Lamine Diop ci Arabie Saoudi juróom ñii képp ku di murit wala nga di tijaan wala nga di xaadir gis nga fan yii yaa ngi jooy deret ndax lan dañoo ubbi seen i Facebook ak seen i YouTube di dal ci kaw tarixa yëpp ca kàngam ya bàyyuñ kenn te mbokk yi may wax ne lii nga xam ne juróomi nit yi ñu koy def lu mel nii lañ doon def Mali avant ñuy daaneel Tumbuktu lu mel nii lañ doon def Nigeria avant Boko Haram di taxaw bañ waxee wax ba nga xam ne nit ñi dépassé nañ wax dañoo mujj dem jël arme maanaam innocent yëpp ñu jël leen dugal leen ci extrémisme moo xam kenn mënu la wax na la mel te loolu moom lañ commencé ndax gis nañ kuñ naan Lamine Diop ci Arabie Saoudi wax ju yéeme ju doy waar fan yi ca tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba borom xam-xam yu bari yu mag jug nañ di ca leeral waaye yëmatuñ la ku ñaan Alpha Ba ak Ousmane Cissé ak ku ñaan Ousmane Cissé ma nga ci Italie ñoom dañoo jug fan yi mboolem vidéo boo xam ne kilifa yi diine yi te ci gën a doy waar mooy ñoo xam ne làqu nañ bu yàgg ñu war leen a ñaanal ñooñu leen dem jëli seen i vidéo ñëw di ko exposé ci Facebook bi ak fu ne di wax naan xool leen njaaxum ñu wax xool leen tuuxu du nañ wax maanaam ne wooy dañ koy maanaam dañuy dajji lañ doon wax ndax lañ doon wax du diine shirk la loolu la ñuy wax shirk mooy li ñu mën tudde associé yàlla te baat boobu wax naa ne ci lañ daaneel Tumbuktu ci la Boko Haram taxawee ci la Daesh taxawee ci la ñëpp taxawee ndax dañoo jàpp ne ñun waa Sénégal ñun waa tasawuf li ñu def dañuy bokkal yàlla loolu wax nañ ko te baat yooyu mooy li gën a garaaw li nga xam ne mooy màmmuloo nit moo tax fan yi dégg ngeen ñu tudd ay abu nangam yoo xam ne ña nga ca Daesh ñii faat nañ ñi rey lañ leen du dara lu dul ñii juróom ñii nga xam ne ñoo taxaw ci Facebook bi ñenn ñi nekk Arabie Saoudite ñenn ñi nekk Italie di la endoctriner di maanaam dañu mën tuddee di xirtal jeunesse bi ak ndaw ñi pour ñu weddi mag ñi waaye di dal seen kaw di leen désacraliser wane ne ñoom lañ nekkul lépp ay njumte la. di leen désacraliser fekk seen i œuvre ku mel ne si Ahmad Tidiane Sy ku mel ne Serigne Touba loolu da ngeen seetaan vidéo bi léegi dana leen ko tegal bu waxtaan jeex ngeen déglu ko seen bopp ñooñu lañ fekk ne lañ nekkoon lépp wala yes billahi taala ay njumte la dañ daan nëbbatu di wax waaye bii yoon nëbbatootuñ dañ daan nëbbatu bu yàgg di wax waaye bii léegi dañ ne fang di wax loolu nag yàgg nañoo alerte yàgg nañoo sonné d'alerte yàgg nañ ko def waaye liñ naan sénégalais wala nit ku ñuul lépp lu muy def boo ko ca bàyyee dana màmm ndax damaa jàpp ne bu fekkee ne ñoo wax diine l'islam lañ nekk réew mii di Sénégal kenn ku ne am nga seen liberté de culte dund lu la neex moo xam da nga gëm yàlla moo xam gëmoo yàlla ndax état laïque lañ nekk état boobu bu ñu fa nekk kenn ku ne am nga droit jaamu la ngay jaamu te kenn suñu la fekk loolu yàpp naa ne bu fekkee ne réew mi di Sénégal dañ fay nekk nag ñooñu jug uniquement dama dem ba nëbbatuñ ko dama dem bay wane seen bopp dama dem bay xasaka ŋàññi ak saaga fan yii gis ngeen benn publicité boo xam ne da ngeen ko seetaan léegi ñu ne le mouridisme et l'islam waaw mouridisme ak l'islam lañ teg mel ne maanaam mouridisme daa bokk ci l'islam loolu muy ay nañ ma tuddee ay terminologie yoo xam ne yu garaaw a garaaw wala ay xeeti thèmes yoo xam ne dañ koy jël yoo xam ne yu garaaw a garaaw la yoo xam ne génn nañ dèjà mouridisme ci l'islam ba pare ndax léegi dañoo teg ne mouridisme ko laa nekk l'islam nekk nii léegi nañ waxtaanee kon mouridisme la ak l'islam loolu mu nekk lu garaaw a garaaw loolu nag kilifa yi ñu ci war a jokko lépp jokkoo nañu ñoom ci sunuy kilifa yi di leen envoyé nañ leen vidéo yi xool nañ ko ñooñu tamit ña nga ne danañ ci taxaw ak nañ ca war a taxawee moo tax nag ñuy def vidéo bi ngir wan Sénégal yi bu baax a baax ne am na lu ñu yot wallahi lancé am na lu ñu yot te li ñu yot mi ngi yot ñi nekk ci ministère yi mi ngi yot ñi nekk ci banque yi
mi ngi yoot ñu nekk ci marché yi mi ngi yoot ñu nekk ci jàkka yi mi ngi yoot ñu nekk ci garam place yi mi ngi yoot ñëpp ndax tey day Mali wala tey day Niger wala Nigéria wala Cameroun tey ji kenn ñimiwutu dem fenn ndax jàpp nga ne foo dem attentat dana la fekk te ñu mel nii nga xam ne lii la ñuy def ci réew mi ñooñu loolu lañ daan def ba xëy suba xeeb wax daal di commencé jëf ngir yooyu yëpp nag bañ mu agsi ci réew mi Sénégal ñi ngi woo ñi ñu jiit suñuy jiit ñu taxaw kenn ku ne am nga droit ñun waxuñu kenn bu mu woote woo lenn kenn ku ne am nga droit woote woo loola neex comme ate yi ñoo fi nekk sax ak ñeneen ñoo fi nekk waxuma la ak ku wax ashhadu anna Muhammadan rasulullah waaye nag li dul yoon mooy fekk Serigne Touba fekk Seydi Hadji Malick Sy ñu ak li ñu am ci njabootu Allah Ibrahima Niass ak li ñu am ci njaboot ci réew mi nga ne yooyu da ngay dugg ci seen i mbir da ngay lëjmati seen i téere da ngay dajji ndax ay nit ñoo yàq ci diine ji ñoo yàq réew mi wala yaas billahi taala loolu mën naa indi guerre civile mën naa indi lu ne te nag magum waxoon naa ko moo gën magum waxoon naa ko te lu bëree bëri ñu ngi seetaan ci réew mi waaye ëpp na loxo actuellement nii moo tax ñu def vidéo bi ci turu AIS di naqarlu loolu di woo Sénégal yëpp ñu xam ne lii waxuma la ku dul ab jullit waaye ñëpp a ci war a yem ndax gis seen fan yi saaga yi ñuy def Cheikh Amadou Fouti Tall xas nañ ko Sëñ Tuubaa xas Alaaji Malick loolu lépp mu nekk takkarnaase loolu damaa jàpp ne bu ñu jugut wala yaasu billahi taala wallahi li yot réew mi mooy la dal Niger mooy la dal Boko Haram mooy la dal feneen loolu nag ñi fii ñu toll di dénoncé ñoom foofu lañ toll waaye bañ toogee sàggan dañoo xëy suba di def attentat di rey nit ña lépp kenn xamatu foo jëm kon nag bala ñu àgg ci loolu ñu ngi woo état du Sénégal ñu ngi woo Sénégalais yi ñu jël seen responsabilité ñi ngi woo ñi nga xam ne ci ngir moom lañ bokk mooy salafis wahabisme ña nga xam ne defuñu lu mel nii dañu woo seen mbokk yooyu taxaw dénoncé la ñuy def ndax ñi ngi tooñ xam naa ne ñoom ñëpp ànduñu ca ndax ñi ma wax groupe bii ma wax ñëpp xamee nañ leen du càgg ne ñëpp ci ànd waaye ñëpp xamee nañ leen ni ñuy dale ci kaw mag ñi ak maa tey kon nag loolu ñu ngi leen di woo ñoom seen jëm bopp ñoom ñu bokk ci groupe boobu nañ tug dénoncé lii nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy def ndax mën naa andi fitna mën naa andi lu ne ci kaw réew mi te loolu kenn ñaanu ko yàlla lii daal moom lañ doon déclaré incha allahu rabbi li ci war a def nag lépp wax nañ ko kilifa yi xam naa ne bu soob yàlla ñoom dana ci taxaw beneen taxawaay boo xam ne du bokk ba nga xam ne moo daan am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala